Salam alaykum papa, ñan lay nuyu? Malikum salam dom, ma nga lay fay. Tay dal lu tax sa téway ci aju jabi? Sama dom la wuy ci. Sama dom la mak bayam la won demb. Donc bu xewele mom faaw ma ñew. Nga def sa téway ci. Waaw. Mom ni mu def rek baxna ba japp ñamborom rek di liggey kenn deb ko ci dara alhamdullilah guddu fan ak wër ak yalla defo ci gem ci bagage rek mu am ci lu bari ya mën nga waya ok merci papa balikum salam tous ñang lay nuyu ma ngi leen di fay tay lu waral sa téway ci aji usa bi waaw li waral sama téway ci aji usa ñepp xam nañ ko aji usa dafa def morceau invité ma ci aji usa da fay préparer anniversaire RMB woomu ñu and ay répétition kon lolu rek dayna téway benen bi moy ay banlieusar lañu benen bi moy artiste la ak moromam waaw motax da nga ñew def sa téw ni ci ki bi waaw lolu mo waral ma ñew téw ak diko ñaanal yalla yalla am réussite totale waa yo la koy conseiller lima koy conseiller moy ragal du djegi ray affaire bi ni kessel lu ken momul ñepp ko bok na am fitu rek bu joge fi na attaquer bercy parce que bercy pour artiste la ta mom bok na ci ñu dakhaway senegal ayta inshallah contane